gën wala Ibrahima na ko gën mu rusa wax bàyyi ba ngoon mu ne ana awalu shafiin wa awalu mushafiin man maay ki njëkk a ramu di ki njëkk a may ndigal a ramu sifaatul kubra man la ko suñu borom jagleel di ko tàmbalee ca aadama ba ci yonent yépp yowmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk man maay sangub doomu aadama yépp yowmal xiyaam waaye du ma damu al maqaamul mahmud moom lañ ko jox àjjana araam na ci ku ma doon feeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ubbiwul dugg wala mu ubbi bunt bi est-ce que mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala allahu la yastahyi min al haqqi walakin bëgg na ko fonk na ko rus na ko yëkkati na ko jàngal na ko ba mu raw ñëpp dañu wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bi muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu nga def nii moom mook Seydina Jibril ñu noppalu fi ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg Seydina Jibril toog ci tàgg bi mu toog ci tàgg mi ci des ar raf-rafu laalaa naa wut si leen Seydina Jibril xam moom raful sax mu ne booba laa xam ne Jibril dama ëpp xam-xam ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko lu tax sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf ko soppiku ci biir rañaan gi bi mu nekkee ci adduna bi ci kaw suuf lu mu gis di ko xam Jibril la koy laaj ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu bi mu ko weesoo lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee mu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril lu dem ba Jibril boo avancé tuuti rek leer yi lakk ko ndax attanu ko Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fi bindeef mësul àgg est-ce que xanaa moom day kon génn addunaam yëngu woon na jamono de trop sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn addunaam dooroon na waar ndax saxaaba yépp dañoo jom woon seen xel réer ñu ma nag ñu dox Omar mi si gënoon terrible dafa doon arrangé nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na te Muhammad dafa def na Muusaa defoon dafa seeti boromam daf ko jox rendez-vous am naa yaakaar si ne bu dellu see ñu naan dee na daal ñu dagg seen i tànk ak seen i loxo di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa si nit moom toog mënatu la jóg ndax tiit si naa Abubakar nekk foon bi mu accès daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral mu muri kanam xool ko daal ne seede naa si borom ne faatu gi suñu borom dogal ci moom def nga ko daal dikk ne Omar ñu naan ko wër Omar ndànk Sidna Omar faaliwu ko benn dégg ko mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wàcc Omar ñu ngi mu ne leen ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi ku doon jaamu yàlla nag yàlla moom day dund te du dee mukk xanaa jàng lu woon ci alxuraan moom Muhammadun illa rasulun qad qaala min qabli rusul afamaa tanquduuna anfusakum ala aqaabikum ila axiri daal di jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innahum bi rabbihim yaxtasimuun boo Omar déggee noonu la tànk yi mënatu ko téye mu detteelu comme ni Sidna Ali def bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yi ñu yooyu nga xam ne ci lëndëm wax set ñu ngi dem ba ci suufu garab gisatuñu dara kenn xamul fu jëm gisuñu keneen di sàmm ñun ñëpp seeni xel tàggoog moom muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati gis nga arab yi ni mu demee comme Abu Bakar dafa ànd ak xelam moom lu rëy dafa ànd ak xelam dafa am benn ci gaawu arab yi sax ko daan wax naan Abu Bakar moom ndongo la rek rek yow da ngay li tubaab yi bind te doo xàmmee Abu Bakar bi wax ndongo la de Omar mi nga gën a naw Abu Bakar rek la gën a naw yaakaar naa Omar la gën a xam Abu Bakar yaakaar naa ne Muhammad rek la gën a xam Abu Bakar da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abu Bakar lay dem fu mu jaaxle rek ci moom lay dem bu dul yonent bi ci moom ci Abu Bakar rek lay dem gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw dana di am ay xalaatam yoo xam ne même ci yonent bi sax bi nga xamee ne xare nañ Badar ba noppi ba jàpp jaam yi te suñu borom di leen ci yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a laajoon laaj na Aliou laaj kii Saad ibn Muaaz Omar Abu Bakar ñëpp laajoon na leen xalaatu Omar mooy li jub moom ci la suñu borom d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee Omar Abu Bakar Saad daf leen niraleeg ay yonent kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament ndax kii dafa ne yéefar du mbokk nañ leen rey ñoom ñëpp dégg nga kii ne matt mi ci xur yëpp nañ ko dajale lakk leen
kii ne ay mbokk lañ nañ leen laaj dégg nga ñu jotu bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam xëy na yonent bi sax bi muy wax naan bu fekkoon mbugal jóge woon asamaan Omar rek wàcc dina lakk Omar rek a ciy mucc ndax li mu wax ne nañu leen rey Abu Bakar mi nga xam ne moom yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal laaj leen alal suñu borom d'accord ci yedd na leen bu metti si na Saad ibn Muaaz moom li mu wax lakk bindeef moo daganul rey lakk yàllaa ko jagoo mun nañ dajale matt mi ci xur bi dégg nga taal ko lakk leen ci moo tax yonent bi sax xam ne Omar rek ci mucc bu dugal ñëwoon waaye bi nga xam ne jóge na fi saxaaba yi yàggul ñu dal di jëlee seen xel ñu jëlee seen xel ñoom seen bopp waaye ñeneen ñi ci des yeneen réew yi xam nga yonent bi sax xam ne préparé woon na ba tey xeex bu kii loolu maanaam armée bu war a dem Byzance waaye meneen mbiriti xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka ñu lànk ne asaka yonent bi doon ñoom lañ ko laaj loo moo ko wax bi ñu jox suñu Abubakar am ñaari problème foofu pour ñu ñoo dañuy xeexee ñoom te ñu ngay jullee di war asaka ji rek lañ bañ a joxe xale bi nga xam ne ñaar fukki at la am ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca dégg nga ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas ñooñu ñëpp nga ca ak ñeneen ñu mag ñi nañ koy defee ak Ousmane yooyu di problème yoo xam ne Abu Bakar hésité wul dafa daal di rek décider résoudre problème bi dem xeexee ñeneen waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon booba Usaama daal dem xarit ñoom yàlla jox ko mu am victoire dellu si Abu Bakar ñetti at yi mu fi am ñu yonent bi sama daan doxale daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku moom ñetti at la toog ci xilaafa gi waaw am lu tuuti wala lu manqué tuuti waaw lu mat tuuti Seydina Omar moo fi yàgg moom nag moo def gis nga moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam formé ci surtout politique dafa fooroon ba day quoi les 100 maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna te mu def ne Mohamed mooy numéro 1 lim na ci Omar Seydina Omar waaw ni ci Seydina Omar ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi nga xam ne fan moom gaa après Mohamed sallallahu alayhi wa sallam stade la ci teg parce que yonent yàlla Isa xaw ma 3e la xaw ma 4e ay kii moom sore na Karl Marx sore na dégg nga Napoléon ñoom ñëpp sore nañu waaye maa ngi livre bi sax waaw incha allah kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek waaw xanaa ñu seet rek foo conclure waaw li ma conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek ak am njàngaleem yi mu daan yi nga xam ne mooy valeur morale doomu aadama nga xam ne nit ku ko am rek